lola yag woot ba ci dooga man ñuy waxtan mu ne ma jamono yi ñu toll dama am liggéey bu ma doon dajale ngir di ko joxe sama ardie ci ñu ma bokkal sëñ Touba Moustapha Diaw laa ko doon liggéey ma waaye yàlla dogal na rek ne ci fan yi képp la soog a yegg waaye xanaa ñun dëkk bi day ñu dégg ma ko ma ne ko waaw man ma dama laa bëgg a leeral na fi ñëpp daan toll di samp loo xam ne buñ ko sampee ñu bàyyi ko fa ñëpp tolloon toll naa ko àgg di samp te mu mel ni su ma sampee ñu am nañ ko gisee waaye na nga yëg ni dinaa samp lu kenn dul man dara. kon yow am nga benn ci boo xam ni moom la ñëpp wër ki ko man te def ko nag ba ma koy daa yëkkati loxoom ni dutu ma sëgg di ko def tey bu ma leen wane gannaaw mu jeex kenn mosaku la gis ku seex mu seex gannaaw ko ko seexal ku ma sa seex rek kala seexal dañu na jàkkaarloo ki ko seexaloon dem na ci wàllu say jeex loolu am njàng bi ci topp mooy mbooloo mu tudd nii genn kaddu yeew leen fi baa man leen a noppiloo man leen a jubloo man leen a toogloo man leen a jëfloo looy gàtt gàtt xalaat xam ni lii daray sayu ñëw ci lépp bati mu sëñ mooy kenn ko ci nekk amoo si ki sàkkal ni lii ku yàlla bind ku ko bañ amul taaliba yu toll nii gëmee leen ni wóoloo la nii lu ñu am jox la ko jox ko Serigne Touba Serigne boo gis mu yëngu ci lii lay wóor te moo daj kapp nag ta jafe tey Serigne Saliou laa dégg mu ni Serigne Touba àggoon na foo xam ni mag ñi ko toppoon kenn gënatul kàddu ci moom ndax kalatu ko woon waaye xamoon nañu jeex bu mu jeex ci yàlla ba lu ñuy nakable ndax wir na wala wérul wala war nañ ko def wala waru ñu ko def Serigne Saliou nee na dañuy fexe ba bu dee lu Serigne bi war a gis ñu fexe ba mu teg ci bët su ne cenn rek ñu xam ni loola aw yoon diggante ma borom ma tolloon foofu su dee lu ñu war a wax ba xam dana am ak du am wala noonu laag du noonu dañuy fexe ba wax ko ci wetu Serigne bu ko déggee ci noppam te waxul dara ñu xam ne aw yoon nga foofee mu tolloon nag moom Khadimul Moustapha rafaatal na ko Serigne Saliou ba bëtam du tegee ci lu ëwutu yoon te dindiw ko fa saasu kon lu mu wéyaale te baa ko fi nag fi ñëpp ba du teg bëtam ci lu awul yoon te dindiw ko fi saasu lay fir lay loolu sunu sañ ci jàpp ndal bis bi mu njëkkee ñëw woote ñuy julli ba am ci ñu bañ sëlmale da ci am ñu jóg dem ca ëllëg sa ba woote waacaa ci bis ñuy julli ba amee ñaar ak ñett ñu jóg mu fëtta sa ñu toog leen ñu toog mu ni julli dafa amul sart te am aw yoon te loo ca boole te bokk ca aw sos la loo ca wàññi tam bokk ca aw sos la te gis naa ni bu ngeen sëlmalee rek daal di wër ba ci ku dem te diir bi ñu fi war a toog war naa toolaat ne diir julli bi ci ay ñaan ak baax yaa saaliha ma bëgg ngeen ba ko ndax loolu sos la te aw sos fan la te fen da yóbbuñ sawara ko toll foofu ak itaali bi mu seq ak seex beeco lii tey gindee tey defaree te dindiwu ci dara te du ko réeral te am na lu mu jëf ci moom ku ko ci bawul da ngaa amatum xel waaye ki réeralu kenn kon ngeen déggee ko noonu nangoo naa ci kilifa bu mag boo xam ne su fekkoon mi ngi dund ci wàllu saay si du ñàkk mu dégg sunu baax muy Thierno Mansour Barrow dafa am benn bis mu woo ma def ci moom def ci man njubbante bu tar bu mu fonk ni ma dama laa bëgg yónni ci Serigne Saliou ndax man kat waa juróom bu tedd muy Khadimul Moustapha moo ma feeñu bii te gëm naa ni seytaane nga ko laqto Serigne Touba moo ma feeñu wax ma ne ma ne nga yit ni kii ma wuutu ci ji jamono muy sama doom ji ñu tudde Serigne Saliou lépp lu ma yàlla joxoon ma ciy defaree te naa ko ci loxo te ma Serigne Touba nee na ku ma fi ma sa wuutu am naa lu ma jël jox la ko waaye am na lu ma téye sama bopp kii nag desewu ma dara li ma jëlee woon ci yàlla lépp te naa ko ci loxo nga xam ni am na kumpati li ma ko wax kon démb seen ma xam ni kama gisoon du Serigne Touba waaye bala may nangu ni du Serigne Touba mu am ci kumpa
ndax Serigne Touba seytane ko tuddi defal ma ñew Touba dama dikke yalla dogal ma fekk Serigne bi genné rabu law tok ci keppal ñepp Serigne Modou Ablaye Serigne Sar Diakhaté mu Serigne Am Sokou tok ci wétam ma jammal ci laaj ko dafa joggé ma wax ko waye sama yoon tay wi dama rek kandu ma dugg ci wotal dafa am ci difa bu ma yoon mone ma gum ma tuddu tummi mone ma ndax xam nga ki tok mone ko waaw man Serigne Cheikh Diakhaté mone ko waaw mone ma lum la yone ak lu man don man nga ko wax salaw Serigne Cheikh ni ñaatu na ci kenn lañu man nga lum la yone man nga ko wax mone ko cerno ma soor da mo yone wax ni bi borom yoon bi ci bopam moko fe fa sonu won lay sax waye mu dañu jox tok ye fam bi Serigne Touba war ma ñu joge tok ne ma lu wax mané ko borom yoon mi neena ñana borom ñi nga xamni wutu na di samay doom lima jëlé won ci sama borom fa na ci jox la amna lu ma teel sama bop ba dama lay jox la ma nopp nga def waye ki ma wutu na lima yoron lepp ci sama borom tek na ko ci loxom Serigne bi ne tek ba yag mo ne fa Serigne Cheikh Diakhaté salaw Cheikh Le Mansour bi lim wax lima koy sérélé te deug deug ko moy yépp na ni sama mag yoyu mo wutu am na lu ñu yitté wo ci diir biñ fi nek ba yalla dogal seenu liggé sorti ñu dem kéro bi mo wutu Serigne Touba laaj jott lolu te fi ma tok jogé wu ma fi Serigne bi don tabax lim don tabax kenn yitté ju ko kenn jappalu ko dul yalla ak yonent ci waye bi mu noppé nak ku dul yalla ak yonent ci bu mëna lolu tax taru Serigne Sallé nga jant la yépp dinañ la seen Serigne bi du ñu liggé liggé yu ko ngir yoonu morit liggé yu ko rek ngir diiné ji la fa dëkk yoon ci sax bé to muy lamb bo xamni fekk aduna yu dox muy leer bi ci Serigne bi noppé kenn manu ci dara tawli nakul kharagal dana la wax lutax nun murid yoonu murid ciowu yu fu mu meuna yegg ciow suñu kallaaj la kon na nga yegg ni ciow sa kallaaj la te dana ci waxtu ni leer moy tan ko na xam na ni tosan ak yoonu murid ben murid fi jëkane muy khadimul mustafa dara yetti ni ko te bi fi nekké mom ciow japp na kaw japp suuf lu ne ñu diko wax tuma yi ñu diko tek muy gën di bari di gën di bari bañ jël ko yubbu ko ci geej gi ciow yi am bañ teñu ci ko ciow yi am bañ xam ni mo gën ci ñepp ni bu ma sa kuñ ma sa yabal ciow yi dem ba mu xam ni aduna ak alakhirah dajé na ci loxol señ te teewul ciow jaar kon yoon mo rek ciow mo seen taxaj kon xam na ni aduna bi bi mo démé ba wutu khadimul mustafa aduna ni gën ci bi tim mo ci gën kenn du ko fekk ci gëm yalla kenn du ko fekk ci ragal yalla kenn du ko fekk ci ak jup kenn du ko fekk ci manu kenn du ko fekk ci mana jariñe te yuru dara ci lool te teewul ciow ya ñoon japp ko japp su bacc suñu sancu lagan ba serigne bi dani yek na ni ciow yu bari na waye dama leen di wax li tax ngeen mucc bu leen togn su ngeen ciow toñu ciow li dana leen fi ba dama fi ba yaw nak do togn kenn ciow li dana fi ba ko fi sañu ko di bu yagul ñeneen amna borom xam xam yu bind wax ni am borsa dundal ci xéetu yoon ci gadi sallallahu alayhi wasallam bam jeex yi wala muy bari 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 fekk ba fekk kenn nit nga gindi ko te ko ci siratal mustaqim bam meuna gem yalla meuna top yalla mo ëpp ñariñ lool te gis ngeen ni fi waxon na len ni hotel ni fa sam li tax mu am ñet dafay jitu cheikh beto te leer mu ñakku ni wala am na lo woor ni fi ci mbuur ak liko woor sa fekkon ni cheikh beto fi jitu hotel yi hotel yi buñ ñewé buñ am seenu dajé ndax wala yi jigen yi bi goor yi lañ soxla te ñepp cheikh beto dal na leen dem nak ma diko séral sama bokki mbuur yi bokki touba yi ñeneen gis na cheikh bi ci sama bu cheikh bu bok ni kuñu kuma gis mu sol am ngeen te cheikh beto nekk ci lu tok ci carré du tux yamba du naan ay doom te yëg naa ne am na jom nangu naa liggéey te du ab tooñ tax loolu leer na ma yëg nañ ni nguur jëpp mën nañoo d' accord ci ni
waxtu na maa ngi dem police maa ngi dem gendarmerie yéen di def intervention ci ay nit booba ak la jawar na ma fanweer yàpp waaye ñiñ ci amoon a pus niw yëgguma benn talibi bu ma def intervention ñu li jënd ko Cheikh Diakhé bi Serigne gisaguma ko ci bi kon nag bu ñu toppee waxtaan yi day xóot gudd waaye dinaa leen wax ni Cheikh Diakhé nii nit ñi li ñuy lijjant mooy fi nit ki amee waaye duñ lijjant fi nit ki xëyee tool ba wàcc loolu moo sabab taw yi fi nit tiimee aw ñoom di ko jariñoo fa la bët di gis waaye bi muy xëyee ka négee ba am jot lijjant wuñu loolu Cheikh Diakhé mi limut ci Serigne Sall war na mën a ànd fa ñu jamono yi ñuy misaal wa tiim nga àgg ci jàpp ci ab wa tiim daw di ca topp nem daw toog di ca topp loolu yëfi gën a kon ba mu cay toll xamagul woon luy jariñe ak luy lore kon Serigne bi ko dugal ci moom xolag mu bëgg ko te sopp ko waaye bi ñuy bëgg sëñ bi ak sopp ko xamewul luy jariñe ak lu jëriñul kon Serigne bi ko xëccal boppam ca mboneem tàggwul ak Serigne bi lépp luy maye yàlla Serigne bi jaar na ca moom luy maye yàlla Serigne bi jaar na ca moom da doon sàkk aw lay ba bu ëllëgee manoom na xëy moom Serigne Sall manoom na xëy def ko ni mu ko def te kenn du mas a gis mu faral ko bant waaye bëgg a dimbali nit ñi ba lor bañ leen ca fekk tax mu yàgg moom jaar la ko ci lépp luy maye yàlla ba egsi ci moom def lii mu def kon bu ci noppee nit mënatu ci dara bu ëpp nit yaakaar naa sama bokki tubaa yi gis nañu ni Serigne bi léggee loo na koy kër mu defar ko léggéeyoo na ko ay tool mu def ko tabaxloo na ko ay jàkk mu tabax ko tabaxloo na ko ay juma mu tabax ko digal na ko mu ber leen ay jullit ak itali mu def ko lu ngeen ko dox mu dox ko Serigne Sall kon war ngeen a xam ni Serigne bi teg na ko ci aw yoon tey sànq ko nii ko Serigne bi ñàkk sànke noonu ne leen di ñàkk sànq ni mel ci Serigne bi mel leen ko ci Cheikh Diakhé na ko xam am na ñoo xam ne yéemu nañu loolu ci tëgg mi ak fecc mi am na ñu ci yéemu loolu waaye seen tolluwaay la Serigne Touba nu ne la daan jëriñi ni am na ñoo xam ne am na wàll bu mu jaaral ñoom defal leen ca lu kenn dul dindi am na wàll boo xam ne am na ci ñu jaaral defal ci ñoom lu kenn dul dindi ñaari mbir lu Serigne Sall wax ni yoon mu nit yëgul dara ñu ci gën a kaweroon muy li mu tuddee Mor Sadi ak Mathieu Serigne bi dama ko jàngal nee ma buñ ko dee seet nag ci jamono bu yàgg nag buñ ko dee seet ki ci njëkk a doon Mor Sadi mooy Cheikh Rafal ki ci njëkk a doon Mathieu mooy Serigne Mbaye Sall moom Serigne Sall yow nee na mooy koo xam ni Serigne bi jël na ko teg ko ci barab boo xam ne da ko soobal boppam kenn du ko ca fekk tey képp koo xam ne na muy doxe am nga ci loo ci sikk loo ngaboon ci wàllu yàlla ak loo ci amuloon dana la ci te doo ko labaatal Cheikh Diakhé mi sëñ bi dem na ci loo xam ni maanaam jëmmi boppam ci boo ko wattuwul boo ko wattandikuwul it wattandikuwul ka nga ko def ndax gaynde bi gën a kawee ci l'islam dina am Serigne Touba moom la te itam wóor na li lim def kenn du ko dindi kon nañu àndal moom ci jàppale tegg ni man dama am ñu maa ngal jóge mbuur ñuy samay xar bu yàgg ma dem Touba ni Serigne bi dama am mbokki talibé yoo xam ne ànd maa ñoom ñu bokk ci kër gi dañoo wax ne ab tubaab bu dëkk Allemagne moo leen bëgg a jël yóbbu leen ngeen dimbali leen ñoom nag wax nañ ne duñ dimb mukk te ñëw ñu ci yow ba jot ndigal ak nga ñaanal leen sëñ bi ni ma man réew la ñu jubloo dem maa ni leen yaakaar naa Italie kenn ne waaw Italie leen jub ma ni Serigne bi war naa laa wax nag ñoom la ñuy defi muñ ma lu ñuy def man ko dañuy tëkk ndënd am na ci ku ciit bëjël loxoom ndar ko ci gémmiñ bi ma ni ko yemuñu ci dañuy fecc yemuñu ci ay tubaab dañuy àndoo wallaay rasi Serigne bi ne ma xaw moom tëgg xaw moom fecc waaye ginnaaw ñoom nañu fii buñ demee lañ bëgg leen yàlla y defal koo ko yaatee ci téere fo
Serigne Saliou. Serigne Mbaye Diop na solli nasi daan naa wax ne li mu nu defal bari na am na lu nu xam waaye am na ci lu bari lu nu xamul moom mii na solli na ci li nu xamul woon lu bare bare bari loo xam ni jar na sunu giir dund ñu di ko sante Serigne Sall te lan lu ko woon a xam kon bu doon ni des ci guddi gi da ngeen di jóg góor jigéen mag ndaw ngeen di sant Serigne Sall ci lii mu xam ko te mu solli ko cant bi mag na dama ne ñoo ñu ñëpp la ñëpp jóg nañu ko لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وخديمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته xam naa moom day te waxkat ba waxoon sax dana ma dal waxkat ba ba mu ma waxee ba noppi dina ko jógal wax mu ni bu may jaar alxaadara suara umi mutaraddami ndax waykat bii waxkat bii jàll ndax bàyyi na fi fu ma mën a tee jaar wax loola dana ma dal sunu mbokkum taalib bi nga xam ne moo wax léegi di Serigne Mbaye Diop di ko ñàkk kiñaan di ko amul morom di ko xam ni ku bëgg a waxtaane Serigne Saliou ci kanamu mbooloo mën ngaa taxawal Serigne Mbaye Diop ci seen kanam rek tëni cal buñ ko xoolee rek xam li nga bëgg a wax ñëpp kooku bu taxawee wax li mu wax léegi ci sunu sang bu tedd bi wax ko ci suñu jógin ju mag gii bu toogee ku jóg da nga jaaxle waaye day mel ne jaaxle gi di sori ndax li may wax rek sant bi dañu fee taxawatul ngir waar kenn ndax ñu fi nekk dañoo waar ba noppi taxawatuñ fi ngir wax kenn lu mësta dégg ndax fii moom wax fi li mësta dégg mënatu la nekk taxawatuñ fi lu dul ngir seere képp seere nag dafa yomb waxal la nga xam te yàlla tax rek loolu mooy seere kon jëm ji ku ko bëgg a seere ci diggante ba Serigne Saliou te am na sa am ñetti fan ci peggu Serigne Saliou dana yomb lool kon mu mel ne seere rek lañ bëgg a def sante ci nangu day nuyu di nuyu mbooloo mi nga xam ni ñoo fi teew ñëpp góor ak jigéen mag ak ndew di nuyu sama bokk yii ak sama jëwin yii ak sama mag yii nga xam ni Cheikh Moussa Niang moo ci jiitu ñu bàyyi ko ci kër sama sang bu sedd ba Cheikh Saliou Mbacke ma di leen nuyu di leen siyaar di la xamal ni Cheikh bi cant gi nga xam ne yaa ngi koy sant Serigne Saliou nu dilee ko sant le lii firnde la ci ndax waa kër Serigne Saliou ñëpp a ngi nii toogte te ku la xam ne ni ak jot taxulee da toog fii bëgg a weeru wala bëgg a gisu taxulee da toog fii waaye li fi nekk moo leen ñor maanaam mel na ndaje ci àdduna moo xam ne mën na leen a dajalee nii am mudul mii amul mosuma koo gis tey sama bët mas a tege ñoom ñii yembe nii ci barab tey la ci sama bët mas a tege loolu li muy firndeel
mooy li nga fiy def moo leen ñor, yow mi ko fiy def yaa leen ñor, ki tax ñu di ko fi def muy Cheikh Sadio Mbacke moo leen ñor. Kon jërëjëf, ñoo ngi lay sant. Di sant Serigne Sadio Mbacke bu baax itam. Di ko sant taxawaale la xamal ni waxtu wu ne loolu koy santee mi ngi koy feeñal ci suñu jëmm ak ñun jàkkaar lool ak lépp lu may teg sama bët. Luy tax nu mën a sant Serigne Sadio Mbacke mi ngi ko ci feeñal. Dama ni fukki fan yii ñu weesu Serigne bi daf maa yónni Fouta Fouta te tukku yooyu yëpp kook ki soxnaay seen am naa ko fukki fan. Fukki fan am naa ko fa mu boole maa kilifa bu mag di ñu fa liggéey doo waaye wala yéen naa fa Serigne Sadio santaat naa fa Serigne Sadio cant boo xam ni yéen na ma ndax foofu li fa daje ci ay boroom yi xam-xam daje fi ci ay nit yàlla daje fi ci ay doomi soxla te ñëpp maase ci bég na maanaam baatu wentim bu laa ko xam ne wentim lu fay sàppi na ma ci jataay yi wallahi alazim fu ñu toog ba dañoo jóg cheer na wentim lu fay wentim lu fay di laajte wentim lu fay mooy lan mi ne mooy bég na lool bég na lool te cheer na ya borom xam-xam ya ñoo ko doon wax fu ñu fi dem waxtaan ak taalibe yi bokki julit ya nekk ca dëkk ba ak seetlu ya nga xam ne ñoo fa ne ñooy def seen i délégation ñëw bu ñëwee bu ñu waxtaanee ak ñoom dañu ñu yéemu yéemu goo xam ne dañu gii da ngay waaru ca sa borom daa mujj dama naan lii lu mu doon daa mujj ma xam ni jënd Serigne Sadio rek ma taw ndax loolu Serigne Sadio rek moo ko mën li dañu foofu ci ay borom yi xam-xam ak ni ñu yéemoo du sax maa la koy mën a nettali man wala ko na neex ku fekkee jotaay ya waaye di ñàkk nga dox ba daje ndax sa mbooloo nga fa du ñàkk nga dox ba daje koo xam ne fekk na yenn ci jotaay yooyu kenn mënu laa mett nettali mbégte ma nga xam ni tuddul yi mbégte yi bii wàññi ko am na fuñ jaar koo xam ne dafa am ku ni ma tuddul bu ni ma ndax dem ngeen ca Thierno Thierno Samb la ca Matam Thierno Samb la moom Fouta képp ko xam day mel ne Fouta képp mooy seen sëriñ ndax dem ngeen ca Thierno Samb la Matam maa ngi koy Thierno Samb la moo ñëw ci noonu mu mel ne loolu da ay néeble ci moom Thierno Samb la ba mu yéegee ni ñëw nañ ca dëkk ba te eggul Matam bu mu resoo gi la yem dafa bàyyi koo Matam ànd ak mbooloo ñëw teg ci kanamu sëriñ bi maanaam li ko yàlla may ci luxal arab yi néew na ma gis ko ci tukkloor ak ci wolof waaye bi ñuy waxtaan da mujj muy xàqtaay di ree di bég seereen sëriñ bi mbégtim di ko wax ci arab di ko wax ci tukkloor cheer na wëltim lu féem wëltim lu féem ma ne luy wëltim lu féem ma ne mooy bég na lool lool bi ñu newee galaya noonu galaya dafa nekk ci ay xeeti ceer na kenn xamul nu mu toll ci bari waay waa Medina Gounass nga fa waa yeneen xeeti awraada nga fa yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo def ay délégation ñëw ma ni Serigne Sadio rek moo nekkoon foofu Serigne Sadio siggi na foofu yoonu mu di siggi na fa wallahi sax bi boo ko fekkee woon da nga bég waaye sa ndewloo nga fa dañ la ko nekk ni loolu tax na maa santaat Serigne Sadio santaat woo xam ni day wone ne Serigne Sadio mitam waxtu wu nekk mi ngi def ci moom lu mu denc loo xam ni yow mu ngi ko def ci yow sax doo ko xam da ngay day nekk da ngay nekk ba mu jot rek sa koo xam kon Serigne bi sant gi ngay sant Serigne Sadio noo ngi da koy santale bu baax di la ci santale bu baax di ñaan sama borom subhanahu wa taala li dara tu mu guddal saw fan wéyal say cër bàyyi la fi ngay sant Serigne Sadio ak yu bare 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 te loolu di la fekk si di ko ànd ak yow fekk Serigne Touba mu mel ne nag liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Sadio di liggéey doo te nga bég ci ba di ko sant Serigne Baye Diop leeral ci lu bari sànq damaa ni bu ma koy méngale day mel ni dama koy méngale yow Serigne Sadio moo sàkku ci Serigne Touba nga nekk xaadamam li nga xam ne ni la si ni la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sàkkoo ci boroomam Serigne Touba nekk xaadamam Serigne Touba nee na jóguma ngir liggéey rasulullahi jóguma ngir liggéey damaa toogoon jàpp sama njaambur di jaamu yàlla rasulullahi moo dem ca boroomam ni ko kiikat xameem naa liggéeyam bi lool
xamne ko xamni bëgg na nga boole ko man mu leggeel ma arama rasulullahi min ilahi kawni khadimahu wa abdallahi moo dem ca boroomam ne ko boole ma kii mooy liggéey ndax ñi ma mas a gis ñuy liggéey ka jaamu yàlla ak liggéey ma amu ci morom suñu waram ne ko ah man naam de waaye day moom day naqari na deret de ndax ablaajam diis na tey foo na bëtam weesu na sallallahu alayhi wa sallam ne ko waa waaye lu ma ñaan moo ko amul ñaan la ko yow nga may ma ko ma jox ko ndax yaa ni udhuuni astajib lakum yaa ni idaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i idaa da'aani ku ma ñaan ma may la jege naa leen ku bëgg a ñaan na ma ñaan te mën naa laa ñaan kon lu ma laaj su ma ko amul danaa la ko laaj da jox ma ko ma jox mu ne ko kon bismillah la mu ko njëkk a laaj nga xam ne mosu koo dégg moo di ñii nga àndal muy àndu ba ci laa bëgg a bokk sallallahu alayhi wa sallam nag ah loolu day faat na ndax la koy maye jeex na weesu na kon nag dama bëggoon nga seet leneen la wax mu ne ko lenn lu may wax lu dul ma am lii ba noppi amul la ko boroomam ma waxoon ma leen koy tàmbalee gis seen bisimilaay képp lam ko wax mosu koo dégg nitu yàlla mosu koo ñu may ñaan nitu yàlla ko ma sa ñu may ñaan borom ne ko boole ma ci ahlu badrin amut nitu yàlla yi lépp liñ jàppoon mooy ahlu badrin ña nga foo xam ni kenn du fa rek nga xam ne ku ne daal da ngay fas yéene taaj seen barke ak fas yéene am leneen waaye jàpp nga ni mënoo caa bopp xamaana xel sax sa xel sax mosu koo nàcc moom lam njëkk a wax sallallahu alayhi wa sallam mooy boole ma ci sunu borom sallallahu alayhi wa sallam wërbati ko dellu ca boroomam ndax nee na ko woon saa su ma jaaxlee ñëw ci yow ba nga ko waxee ne ko mu ne ko loo ko tontu mu ne ko dama gëni mënta am ndax wees na mu ne ko lu ko ci tee mën a bopp du ñooñu ay góor lañ ay jaamukat yàlla lañ yoo xam ni dañoo jaamu yàlla ba am li ñu am ndax yàlla dafay jóg mu ne ko dee def yaa ngi nii mu ne ko kon nangul ko ko mu ñëw ne ko sa borom nee na may na la ko mu ne dammaliyel muxtaaru li saxaabu moo ko jëkk a wan toog mu jox keneen jur ko sama borom boole la ci boole nañ saxaaba ci ahlu badri bi te liggéeyeegul liggéeyam ko mu mel ne bu ñu lay bisaal dañu naan koo ku nga xam ni moo njëkk a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu mës a dégg ngi sàkk gum sàkk ci boroomam ne ko jox ma ko mu di ma liggéeye boroomam xamal ko ne ko noonu la demee noonu la naqaree dara mu daal di koy gis ca saasa daal di koy defal la mu bëgg ca saasa ànd ak moom nag lu mu wax soo amul loolu rek dellu ca boroomam mu jub jàpp ci loxo li ko kaay mu dem yóbbu ko ba ca boroom di ko tegg ci loxo ne ko génnee gën a gaaw moo waral mu wax ni dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li saxbi sama borom kat moo ma tegal moo ma tegtal mohamad ngir li may wut waaye mohamad moo ma wu mat ba tegaat ma ci loxol sallallahu alayhi wa sallam taalibal loxol suñu borom suñu borom ne ko kon nag li gën a gaaw mooy mboolem lu may denc ak moo koy denc naa la jox caa bi ubbil la bul si ko bul ti këti naa loo soxlaa tere ki tibbal jox ko caa bi ubbil ko maa ngi si nii may ko priorité lépp loo xam ne ni suñu borom dana ko jëfandikoo ci kun fa yekkoon mu di ko jëfandikoo ci kun fa yekkoon moo tax mu ne xazaainu rabbi futihat lii wa zaxzaxat li xëy li azaa dunia wa oxra wa basi maa ngi si sama borom yëpp mu nit moom te lépp looy xeetu law ci àdduna jiinu ne ak ci barsax ak ci alaxira sama borom soril na ma ko maa sama mbooloo te lépp loo xam ne dina lii bi ci biir maa ngi si ubbil na ma ko joxal ma ci kuréel kon lay firndeel ne bu ma la bëggee misaal foofu laa lay misaal mooy Serigne Saliou dafa sakku ci Serigne Touba mu def la ngay xaaramam di koy liggéeyal bépp ko Serigne Touba nangulee yaa dugal ci noppi Serigne Saliou loo xam ni nit mosu ko caa dugal te nit mosu ko ci dugal yow lu ne wax nga ko Serigne Saliou lu ne ñaan nga ko may fekk keneen di fekk keneen di fekk kenn ku nekk fekk na jataay sab jataay Serigne Saliou nga dugal ci noppam loo xam ni kenn mosu ko caa dugal yaa ko ci di ko dugal te yaa ko ci mu ngi dugal ba loola amee
Serigne Saliou def la loo xam ni defu na kenn, liggéey loo la loo xam ni liggéey loo ko kenn, nga liggéey ko loo xam ni kenn mosu ko liggéey. Naa Serigne Touba liggéey la woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu sàkkoo ci borom mu doon xaadamam, mu liggéey ko loo xam ni kenn mosu ko liggéey, noonu nga liggéey Serigne Saliou loo xam ni kenn mosu ko liggéey. Lii ñëpp may wax seer lañ ci doon. Kon yow tànn na ko Serigne Saliou nga boo xam ne dafa sàkku ci Serigne Touba mu tànnal ko la, mu tànnal la ko teg ci wetam nga di ko liggéeyal. Kenn du la ci fekk, Serigne Mbaye du wax na ko sànq, kenn du la ci fekk. Ni nga liggéeyal Serigne Saliou ba noppi ko gis ci saañi kenn fekku la ci. Ba fii nu toll ni ngay liggéeyal Serigne Saliou kenn fekku la ci. Buñ demee xel koom yaa man, bu ñu demee ci addina yaa man, bu ñu demee ci kër yi kër goo dem Serigne Moussa ñu wax na ko sànq. Kër goo dem fekk fa sa liggéey mu gën a rëy gën a rafet. Kër goo dem mosoon ay benn gën liggéey kër Serigne Saliou goo dem fekk fa sa liggéey mu gën a rëy gën a rafet. Loolu la day fekk la ne liggéeyal nga Serigne Saliou loo xam ne nga liggéey kenn liggéey. Loola nag dana tax ba dana la def noo xam ne dana la defal loo xam ne mosu koo defal kenn. Lii Serigne Mbaye Diouf wax sànq ne fecc yeeg tëgg yeeg nangam ak nangam bari na ni mu jaaxal waaye Cheikh Ndiaye Louwa ca eggul. Kon de Cheikh Ndiaye Louwa gàtt lool ku ci Cheikh Ndiaye Louwa eggul Cheikh Ndiaye Louwa gàtt lool ndax lu yomb li yomb a gis la lu yomb a xam ne tey lu juddoo ci l'islam la. Islam sallallahu alayhi wa sallam ba mu jógee Makka di ñëw Madina lu ko teroo rek ay tabala ay tëgg ay way ay sar xool ne ay jonga ba ñoo ko gàttandu di ko di sar xool ne di tëgg di fecc di way wër gi leen gi bëgg leen gi goor jugaat bi di ko wër bëgg leen gi goor ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dal ñu soog a dellu bañ nekkoon wàdd ca mbir. Kon loolu day firndeel ni nit di su ko atte ci jëfum ci yéenéem lañ koy atte sallallahu alayhi wa sallam def ni innama al a'malu binniyat jëf ju ne tëkkuwul sa jëf la mu ngi tëkku ci yére ci jublu ta innama li kulli mriin maa nawa nit ku ne la mu yéene ci la muy def loolu lañ koy fay. Moo jëm joo xam ne Serigne Saliou da koo defal lu mu sa defal kenn mu bëgg koo sante lu mu lu ko kenn mu sa sante rey ay nag yu kenn mu sa rey rey ay gileem yu kenn mu sa rey sa saara ci xaalis lu kenn mu sa def def lu ne def lu ne def lu ne ba loolu doyu ko muy tëgg di fecc ma ne loola lu mu ci def ak jaamu yàlla lu mu ci def suñu borom dana ko ndax lépp jublu tant nga xam ne moom la jublu moom rek la suñu borom am soxla. innama al a'malu bi niyyat sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax jëf ji na ma nga takku ci yére innama li kulli mriin ma nawa jëf nit ci gisu ko ci atte ni nga koy atte ci la muy yére. Boo ko seetee sant bay fecc wax naa ko fii sayiduna abdullah ibnu jaafar ibnu abi talib ba ko sallallahu alayhi wa sallam yebalee moog yenn sahaba naja ca Najashi Ethiopie gaddaay bu njëkk ga ñu dem yàgg fa ba Badar weesu ba Uhud weesu ba Khaybar keroog sallallahu alayhi wa sallam ubbee Khaybar nga xam ne Khaybar tata ju tëlewul ju metti ju diis keroog ba mu koy ubbi ba mu xëyee ba Ali ibn Abi Talib wàññi nekk ci kër ga mu wax ni suba di fekk am na fay fan kenn amul pexe ci fatek mu ne suba day danaa jox raaya wi koo xam ne yàlla bëgg na ko mu bëgg yàlla moo yubbi tate ci Omar ibn al-Khattab nee na ba ma déggee loolu li nguwutuma sara yonente bi ndax may kooka ba mu xëyee ñëpp wër ko mu ne ay na Ali ibn Abi Talib ñu ne ko Ali dafa war ne mooy ne cappaa coolig Serigne Saliou koo xam ne yow la tànn di la liggéey noo da nga fi yàgg da nga wér ndax lim lay liggéey noo jeexagut lim lay liggéey noo jeexagut da nga liggéey ci gannaaw Serigne Cheikh Saliou doomam ju baax ji yàlla fi yàgg tëwéet ngeen bokk fi yàgg tëwéet nu bokk fi yàgg tëwéet da nga ko liggéey ci gannaawam mboxram sax incha allahu taala. Kon ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay ñaanal sa borom subhanahu wa taala guddal foofa ñu leen ci fii ñu yàgg ko def te saa su mënee wéer su xam yi moom te loolu mooy am ndax loolu bëgg-bëggu Serigne Saliou la saa suñu wéy day wees wax moom foofu la ñuy jëm ngeen dox keneen kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala.
jërëjëf jërëjëf mu jëm ci Serigne Habib Diop góor ak jigéen nag laa baw ma kenn ku bëgg lu ma neex boole moom mu teew fa dama cay bég ba damay jóg dem ci Serigne Sadio di ko ko saabu riir yéeg bàyyi wala hawla wala quwwata illa billah. قال الله سبحانه وتعالى وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وقبل كل شيء شيخ بيت نو ويلي نيو دي نيو سمبولو mu tàmbalee nag sunu kàddu ci sant kilifa gii nu àndal te muy ku jëru ci kër Serigne Saliou di Cheikh Moussa Niang di jàllale nuyoo bi nag ci mboolem ñi nu bokkal jóge Touba ak ñi ñu fi fekk nu ràññee ci bu baax genn jàmbaar joo xam ne léppam dafay Serigne Saliou tam sawar ci Serigne Moudou Fall di koo xam ne ca bu yàgg sëriñ bi mësul a jub ca lu ni moowul bëti ay dàllam waaye Cheikh bi nga baal ma tuddi nu yóbbu bu mën ma cee ñàkk a jagleel tér sab soppe loolu di Serigne Fallou Seck di koo xam ne yàgg naa taxaw ci sa ginnaaw da te xoolu ci Samba xoolu ca Demba ma ko yaa ko wax a sama pokon ba ko kenn nii ñëwul am nay jamono kër Serigne Saliou ku mel ni Fallou Seck ku may woote bu ñëmme ma wuy si amu ca moo teg ali Fallou Fallou ngi di toog dama ni am nay jamono ñu yëgle bi Cheikh Bedio moo woote am ku jóge kër Serigne Saliou fekk si ma kenn ñemewu ko kenn jëpp ci kepp moo ko ñemewoon jërëjëf Cheikh bi nga baalaat ma ba tey nuyoo bi ma jàllale ko ci koo xam day sama maam ndax dañ ko tuddee sama maam di ko wax ni kenn gënu koo jege nag Serigne Saliou ci jotaay di Serigne Mignane Diakhaté ak it nag ba leen mbokk bu fi dama nii gaañaa kooku de Serigne Mignane Serigne Mignane kenn la moog Serigne Saliou ci waxi nit dañ naa ay bokk lañu moom mii bu jot wax waxi nit rek dañ naa mooy sakkub Serigne Saliou ndax ni jaaye ba ko jur ani Serigne Mignane waaye nag dafa am fi ñaari jaxate jaxate yi dañ ci wetam muy Sëñ Bay jaxate ma ne Njaareen ak Sëñ Màgga jaxate ak nag kon nuyoo baa ngi yam foofu ma tàmbali la Cheikh bi alxemes gii dama dawale sama wattaa Touba Njaareen ba fekk Serigne Cheikh Touba fen ko ma ba ma doxee samay téeg moom ba nopp ma ne ko man day suba bëgg naa fu ma sëlmalee takkusaan dem ja can tog Cheikh Bedio ka mu ne ma lii dama caa waxtaan a ko tag yow da tudd ceeb bu bari ne dina ko fi tudd nag yu bari ne dina ko fi ak la waa ànd ak ceeb ba ni ma nag lenn laa nga ne ngay jàkkaarloo moom kon loolu it bunt la boo wax ne ma sa jàttambalee wax ci bi nga xëy ne dikk naa ki ma àndal nga ke du fi yàgg te man mii nga gis nag
Serigne Saliou daf ma bolé teranga may bu deureul na te bëgg sama teranga bo gisé bi mané rocket dem yoruma wata bu wayof ma sé 500 la yox ma dem dawal ko sama bop andi ko sa suma né xétal dé mettre na way cheikh bi jaral dama ko cheikh bi sakkant muy pour de Dakaro de Thiès ba fi bu fekké amna ci genn guma la tay new na lool bu fekké amna ci tablaw ba ca tassé ndax yalla dafa def ci sama xol bama la xamé rek la la bëgg mbeugé gëna doliku lan moko doli moy gis bima gis ak xam bima xamné sa lepp Serigne Saliou la ci sahay ak timbat ay do wala fi dañuy wax ni bëgg bur baax na lool waye bur bëgg la ko gën bëgg nga Serigne Saliou waye Serigne Saliou bëgg na la Serigne Saliou feeyal ci sa jëm ji ak sa mbolo mi ak ci yëngutu yi lo xamanteni bi bëgg musuke tege nopp musuko dégg xalaat musuka dama ni cheikh bi kaddu yi rafet yi may wax ko do ko dégg sama am ci ñu ma mëna séra ñu bama kay wax ma ak ñom ak yalla rek la dana la ci tuddu len gis nga magal gi bi mu jallé cheikh moussa mi dama ko fekk kërëm ne ko légui da nga xamni buñ ma joxon kay bu wax tal ni ma bindal panam yeer ci ko xamanté defal la Serigne Touba lu ko neex ci magal gi cheikh beto lay def ci kaw lu baax baax na fu ne ak fuñ ko defé waye lu baax lu am walu nak ci la gëné lu baax baax na fu ne ak foko defé waye lu baax lu am walu nak ci la gëné cheikh bi yag na ma am walu ci sey lu ci sey jëf yu baax yi waye nak ma ngi jot li wax sama kent ci dag wal ma jag leer wëñ ci ta nak ñi ngay dëggé do nak ñu sell lañ ra la ci wax lo xey do ñu sëk ki ma bama baromi waye ni ma cheikh bi dañu bolé am nga fiw nak te bëgguñu mo tardé dama dal di jëlu pël ci daral ga ñu ma tolo benn bourse mo la jaay yapp mané ko pël bi la xam nga ko mu na nga koy gis ci daral gi da mané ba dama am nak ma cheikh bi jox ma di ko jëli lo mané ma yow lay jikoy sëriñ nga def yow xamo ci pël bi dara ba ko joxew nak mané ko pël bi te kon doy lo won na la waye faaw ñu ka séré ma soglay jëlu lo nak ko fi xam mu ni ma koy sangam bitik ba fa né kata nek no bokk nay ak bay no and ba ci bitik ba ma waxtana koku moy sama rakal mané ko nañ dem nga jëli nak ba ma ñëwé ma gën xaar diko fay sa ndaw ya fa nek ni ma non lool du sun aada ab sareel lay jël tek ci nak yu bandi la ko sëkkal ndax bëgg ñu son ta lool lañu cheikh bissal kon ñoo ñu rafetal nañu te yaakar na nañu cheikh bi ce bir tolo na fo xentri bi duma wax yem nañu damay wax ni yem na la yow ndax bis bone nga gis lo xamanteni bi dalen a mbir mi fogu mo ne dal aksi fi waye man da lama xamone ci Serigne Touba ak lama gis ci mbindam yaakar na ni magal gi nga genné bala delu ci da nga gisat lo mo sa gis ndax kat defal nga Serigne Touba ci magal gi lo xamné sama bëb bi ma sa tégué ci ko ko defal tole ci ab yu lu jeex xabar yu jeex andam duguma ngay ray di togg di joxe ta xol di xajjal sen ta ko bo togg fan wéré mana bo fan wéré jeexé gari nañ doli yéne fuk muy ñeen fuk bu jeexé gari nañ doli yéne fuk muy juroom fuk dama ci am sama mbokum dara mu xoromu nak ñu diko woy mu du fan fo sey ni ba ba déggé ni dem na sam mu xol ak bëta gis la gandi mu daldi wo ay soxnaam leen ak do joxe dépasse waxuma la jëndi ndawal la xass leen te ñew dem ci cheikh buñ toggee ba noppi mu takkulu saret tekkee rajo wër koñ ba ko soxla ñëwal dafay bari nag dañuy jël mu des day mujj safaat noonu topp ni nga di ko yëta seen bopp cheikh bi li ko jëf yaa ci jëkk waaye lii nga am ak cheikh bi yaa ci jëkk damaa wax ni Serigne Saliou daanaka sax xewi su ta mën a wax ci moom lu bari waye dina ci indi benn séré boo xam ni ki ko séré ca biir koor ga la ko sori la ko séré te bas gi Serigne bi dellu ci sun borom
te kooka it ni Sëñ Baye Bakary sori wu ko ndax kooka bokkul ci yoon bi. Dafa am jëmm ju baax mu woo ko téléphone ni ko demal bët nga buutal ma ab kàndil te boo amee loo mën a dimbali ci sama daara nga dimbali ma ci. Ah kooka toog ba mu soog ko mu ni ko yónneel ndaw ba leen rek ñëwee mu jox ko nam man jox ko kàndil ba. Ba ñu gisee mu ni ko dafa am lu naqari lu ma ne bëgg a wax. Sëriñ Saliou mbiram jeex na fii ci kaw suuf ci saahir faw ma dellu dëkkaar jéeg waajurum ndax man maa gis jataay boo xam ne Sëriñ Touba dafa ñëw sallallahu alayhi wa sallam ñëw Sëriñ Saliou ñëw ne Cheikh Amadou Bamba jàpp ci loxo Sëriñ Saliou ñu ko yëkk becc kaw daal ne Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam kii mooy sama doom ji ñuy wax Saliou lépp lu ma bëggoon a def te àgguma ca defal na ma ko ba mat sëkk. Mu ne ko nag mat sëkk googee nag caa xame ne kon faw ma dellu dëkkaari jéego ak juróom yàlla defal ma jaxal baax ndax alxames ak juma dañ tabaski alxames dumaa ñëw di ko tàggul ngir bëgg ñu si Dakar ba ma ko tàggoo ba noppi ma def ca yalwaanum ndonga. Yalwaanum ndonga mooy lan wax ko soxla soxla sa mooy lan sëriñ bi da ko julli ak juma gaaw dimanche alterné bëgg na maa jógee ci dëkk bi dem Afrique du Sud dox fa ay soxla fus ma caa yàgg ma ni ma baax na taxawal tuuti nis tuuti mu yëkkati dara jox ma bu ma génnee ba sama yoonu kër ba wàññi muy 1 million ma ni waaw man ndax lii sëñ bi daa bëggut ma dem alterné ji ba ma dellu see jubluma sa àgg ci moom ndax tàggu naa ko ba noppi waaye ah ba ma gontee la France Dakaro talaata ma dugg avion dem àllara ba alxames ajuma ñu ni ma wàcc na ma awaar yoon bi dégg takat lii mooy saahir si waaye bàyyi na nga ca biir ndax du mënunoo fay Sëriñ Saliou amul benn jéego boo xam ne mas nanu koo dox te leeralu ñu ca bàyyi boo xam ne buñ ko waxoon fii ku ne dab sa bi waaye nag bàyyi bi ma ta wax tey te jaraa wax mooy Cheikh Baye Touba Mbow ndax sëriñ bi feeñal na ci yow loo xam ne ku ko gisul gumba moo gën a yàlla ci yow. Tey le Moussa ka doon wax pajoog aajoog morit buy daw xaraamun ku man na ko def sa mbooloo mii kuy yëngu di kaalaw maa ngi ngàbbu kurs bëgg na mu ni mel na am koo tër jëf yi ngay jëf barab bus ko jëf njënga ko jëfal ràññee la sant la bàkk la kañ la waaye nag ci Sëriñ Saliou rek nga ko yemale waaye def nga ko fa mat a defee yemale nga ko fa mat a yemale Cheikh Baye damaa wax ni yaay lamp Sëriñ Saliou ci saahir ak ci baatin Cheikh Baye ba xel yépp gërëmee fa nga doon dal na jëm ñëpp dem nañ ba xam ni dëgg gànni Cheikh Baye mbooloo mi ànd nañoo yow añaana ci nekk nag waaye ko la gàntu nekku fi waaye añaan nag mën ta ñàkk ndax ku gis ku la gën faw nga añaane ko rawati nag ku la gën koo xam ne xam nga ni doo ko dab sa doom du ko dab sa kane du ko dab ndax yow li nga am danga koo am ci kenn koo xam dafa am lu jafe muy Sëriñ Saliou yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen lu ko tax a gën a ku yàlla yónni moo tax moom nga dikkal waaye yàlla daf koo mujje nag mu nekk xaatimul nabiyina sun borom ni dutuma yónni ba ne yonent Sëriñ Saliou lu xam ngeen lu ko tax a gën a Sëriñ Touba daf koo jub ne kii sama doom la may ko xaas su toll ne nag ku ñuy tudd di tudd Sëriñ Touba mu am sa ngërëm wëlbati ko nekk di xaatimu abdaay Cheikh Al Khadim moo ci mujj kon ku ne la nga yoroon Sëriñ Saliou doon na ko boole lëm jëli ci Sëriñ Touba kon lépp lu nit gis ci biirum Sëriñ Saliou loo xam ne niru na lu la jaaxal na ngaan Sëriñ Saliou bañ tuuma waaye suñ borom du def lu ko neexul te bari na yooyu ba xewoon tey jii ñu ne ah xamoon nañ nangam ak nangam doom ndax Sëriñ Saliou kenn du wax loo Sëriñ Saliou ñemee na ëregalul li mu yore yàlla ko ko may adduna sépp bu leen suñ borom multiplié woon ay junniy junniy yoone du yàq dara ci aw doxina waaye doxin woowee Cheikh bi santa tax ne ab sànga ca ab sàng nag weesuwul ba ñu nee Sëriñ Saliou xel yépp dem ci Cheikh Baye Thiaw ba ñu nee Cheikh Baye Thiaw xel yépp dem ci Sëriñ Saliou bëgg ko taxu ko am yàlla koy jagleen yàlla jagleen na la ko
kon mbolo mi top cheikh be diow genn kaddu la len di wax bu kenn yokki bu kenn tokki ba len xelne cheikh bi mi ngi dox te doxu ci ñal la doxu ci aw sil ci aw yoon la la teggu te yoonu ci dekk la dem dekk wo moy jannatu naheem dekkali serigne sa dama wax ni mbolom cheikh bete man na leena garantel ni ko sun borom neurte buddi sa getu sawara do ci bok imam sahib ci la bok lolu ko sun borom neurte buddi sa getu sawara do bok ci mbolom cheikh bete ni serigne salih dafa tan ci bir tan goge mu tanal la ci bañ la ak bëgg la xam la ak ñaka la xam ko ne man na séré bi ci deug as-siratul mustaqim ci nga sax ci la sam bolo sax sa jëf itam yaatu na lool tay li gën ci jëf ngay jëf moy man di ga ñi tok bar na ci ko xane bañu wax mbay service dégg ko jafé bu ko soré ci yoré duggé dama la net li na la dama nek xaban tok ya ngay tok bari ba seul bi ni nañ ko xawa wañi bañu ko wañé ma dal di pass fekk ko to wañé ko xamna togi cheikh becc da mel ni fakk yi dafa ñewul mu naam dama ko xam am te meegal ko toti ndax am toone dafa metti lol mari ko gone dem ñene bir bi togi ñew xebon ge dañon na señ bi defare ba tok waye nak mo xam boba la ko moy tek waye yow señ bi mom taxaw sa suné bu sax wi demul wet gi dem wet gi te dess dara dakut na luñuy tuddu tuddu señ saare bo fa demé xol gis sa jëf tay du doon ju ndaw dana leen ci taw muy ci daara yi di ci kër yi di ci jàkka yi di ci juma yi ak nag yu sew sew yi ci biir te neexu tabax cheikh bi dama wax ni fay bora jafe waaye kon dana bari kilifa yu roolum sa tante bi ndax sa loxo bii kat jëm na ndajoot na jëm na càmmoñ jëm na penku jëm na soow sa loxo bi jëm na ndajoot jëm na càmmoñ jëm na penku jëm na soow ama man nag ba nga ma gisee ak ba nga ma gisul wa ma shahidna illa bima alimna lamay seere day doon lu ma xam doon lu ma mën a waat lamay jëf dama koy tër ci la sëñ Saare waxoon ni seetaan kenn du ko def lu la sëfut sa mbir daf maa saf ñor ma ma gis sa jëf naw ko ànd ak yow te xam ne nag mbooloo mi ànd ak yow day mën nañ leen a dégal li leen bu ngeen bëggee ànd ak koo xam ne mooy ànd ak sëñ Saare waxoon ne Cheikh Bedio mo seere si gaam sëñ Saare ju ko gën a rëy sama digënteeg Cheikh Bedio ba ka nekku ci aduna amu ci wàll seytaane amu ci wàll lépp diina kese la siratul mustaqim ah bari na ko sëriñ bi sant nag waaye àgg foofu yombul kon Cheikh bi may ma wëlwatiwaat kàddu gi jëmee ko ci sëriñ Mbaye Diop ndax dafa wax ci noonu lu rafet nu di ko delloo wax ja te di la ci def seere bi doggee kër bi yëpp dajee di war a siyaare sëriñ bi danoo yëkkati woon suñ kàddu jox ko ba tax ne bi teewee fii fekk ko fii di nguur nga njëkk koo jox kàddu gi dañ laa sant ca loole ta sagal ko ca ndax kat day sun wëllëree waaye buñ ñëwoon fii toog ak moo ak yow ak biir gisnu ko buñ ko gisee ni kon waral loolu waaye bañ ñëwee démb fi lañ ko fekk bi ñëwee tey fi lañ ko fekk bi mu waxee li mu wax rafet na kon noo ngi lay sant ci cir bo bi nga koy jox te di ko wax moom Mbay lanu la xame woon démb wane nga ko tey sa lépp ci sëriñ Saare ci sahir ak ci batin sa seere soo si nag nga xam ne wax nga ko ni tribunal ak police ak gendarmerie doo fa dem di lijjanti wala ngay def benn intervention topp ko mooy mbirum Cheikh Bedio waa seere soo si dee ko yaatal ndax réew mi xam nag Cheikh Bedio yu nit yi kese ay qualité la yoo tey Cheikh bi déglu nañ la daañu la déglu daañu la gën a déglooti diine ji moom libaale nañu la bu wóor ba nañ la xel ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ko ne la ay yahdi allahu bika rajulan wahidan xeyrun lak min xumri naam kenn nit ku jube ci yow moo gën addaa bi ci biiram fees dell ak wuru sa xaalis nga di koy jox ci wàllu yàlla ba mu jeex ma Cheikh bi yow boo demee ci daari sëriñ Saare yi da ngay dajee gone ñu takk njël koo laaj ma ni Cheikh bi sama sëriñ boo ñu bawtoon sëriñ Saare du xajoo loolu de la nga am ci moom a la may loola de ba tax na Cheikh bi koo teg loxo sëriñ Saare teg na ko loxo waaye teg na loxo waaye
li ñu ñaanal suñu bop mom lañu ñaanal sa mbolo mi ñu sax ci ngeureumal serigne bi ci saxere badine te mu ci ndox mu ci wéré bi ta amum xom ta boone kay li ñu wuxi boone andi len di joxe ndax doy nga nañ la doylo assalamu alaykum wa rahmatullah digënté bi ay ci way nañ ko jox ba mu gëdal way ay soxna may gaxo tan dem ci sirik sal mom la ma waxal demb rek amul commentaire mom tag tak na bonam
Serigne Bédio social bu reuy ba social bu reuy bi nga xam ne Sénégal yépp dégg na ko ci Serigne bi tey ñoon bagage yi bari ya donc fàttaliku ne ba yàlla dogalee yëf ya jege ñu ni suba ñu ne ginnaaw ëllëg la nga dem waaw ñun fu ñuy daje ma ne ko ah taxal bu ma laaj ko Serigne Boxal ma ñëw laaj ko Serigne bi ne ko Serigne Bédio de nee na dafa bëgg a xam fu muy daje lii Serigne Bédio tey kooku ma si dégg mu ne ma baax na dinaa la toon bàyyi ba wetti ngoon ci ngoon ma ñëw taxaw fekk ko mu nekk ci kaamil muy bëgg a dem mu ne ma nii ma toog ba engal la muy jàng mu tëf li raay ma tëf li raay tey Serigne bi ak ma doon woon ci lu bari mu ne ma li la Serigne Bédio doon wax damaa bëgg ñu yóbbu leen ma tëbul foofu si te ubbi leen bunt ya ak mbooloo xam nga loolu lu ma sulloo ma ne ko ah dee leen mbàkki mu ne foofa Serigne bi dafaa def lu bari lu baree bari Serigne bi dafa doxin Serigne bi na wax loolu de dalil na ma dafa am yett yoo xam ne dama leen ko cay fàggul jëru leen a wax nag bàyyi noonu rek waaye buñ ko yëfagun léegi booba xam na moom li mu xam yett ndax na ne fausse yi ku ko jàng danga ko gis ca loola la ca des mooy dalay dolli wërsëg te mbooloo mii ak Serigne Bédio dama bëgg ñu dolli ko seen wërsëg.